Serigne Cheikh Ndiaye nag Serigne la bu yàlla may lool ci wàllu ñaan yàlla muy wàllu listixaar wàllu nopp waaye tamit am na ay cangat yu baax lool moom Serigne bi am na tamit ndomb bu ñuy wax ndomb njëre ku ne ndomb nag ne kaaraange amu ci morom waaye tamit feebar yi sonal askan wi muy hémorroïde ndoxum siti ba ci néew kattan ci góor ñi ma ko sañ a wax loolee lépp nag dafa tënku ci wàllu cat moom amu ci morom bu la aaree ba noppi dina la jox saafara su baax lool waaye tamit wàllu nopp moom dinaa ci insister ndax yàlla dimbali na ko ci lool moo xam ngay bëggante ak soxna bëgg koo yeew mu nekk sa soxna wala nga nekk ak jigéen seen dund xaw a jafe bu la ko noobalee di ngeen déggante seeni xalaat ak seeni bëgg-bëgg di dëppoo kon woo leen ko ci numéro bii moom Serigne Cheikh Ndiaye ni ngay def pour jot ko moo di 78 475 27 82 képp ku jokkoo ak moom yàlla na sa aajo faju dal leen ak jàmm yéen kaay yu bari dellu soit ci match Sénégal digganteem ak itamit digganteem keroog ak Norvège yéen kaay bi ne match la goo xamante ne Sénégal dootu ko fàtte ndax la fa tukkee défaite bi Sénégal jëlee ci googule match tax na njàngat lu yaatu ñu def ko ci match gi ni mel Walf Quotidien équipe nationale na mu demee ci coupe du monde bi lu jara xoolaat la ndax daanaka fédération sénégalaise bu football dañ cee laaj nañu waroon a taxawee équipe bi loolee amut yéene cabinet lu ji njàkk Abdoulaye Fall mi jiite fédération sénégalaise bu football mooma moo deful la ca war moo taxawul équipe gi ni mel Pape Thiaw itamit nañ ko waroon a taxawoo daanaka loolee amut yéene cabinet coach la goo xamante ne cadre yi dañ ko tee otage am na ñoo xamante ne sañu leen a génne ci match loole nag bokk na ci li gàllankoor doxalinu équipe nationale yéene cabinet influenceurs yi ci rax bari lool ci bile équipe nationale rawatina ci biir fédération bi bokk na ci li gàllankoor Sénégal ba fii mujjuta am ndam rawatina digganteem ak Norvège te mu ngi séntu digganteem ak Irak ci lu yàggatul yéen kaabi di Walf Quotidien moo ñu ko yëggee Le Quotidien génnagul googule mondial élimination bu Sénégal bu ñu deful ndànk ñaari défaite yi ñuy jógee dina jafe lool Sénégal mun cee génn bu mun a qualifié gaynde yi ci jamono ji ne diggée nañu ne ajjuma dina wute lool ak bés yi wute ndax bëgg nañu itamit Sénégal am ndam Pape Thiaw mi xam le ne daanaka xaddi teel na lool nañu yaakaar suñu équipe nationale doyloo ko Sadio Mané xam le ne faw ñu jagalaat seen liggéey ngir mun a am ndam ci li des ci mondial bi Idrissa Gana Gueye jàpp ne dara jeexagul nañu rootiwaat Edouard Mendy moom dañ koy forfait maanaam du football digganteem ak Irak ndax gaañu ga mu am ci oom yéen kaa bi moo ñu ko yëggee gaynde yi nag ñu ngi war a dem ca Toronto foofee ca Canada la ñu footballé seen match si digganteeg Irak yéen kaa bi di yor gi ne mondial beek coulisses yi la ca xew daanaka footballu Sénégal ak la mu mujjee ci jamono ji organisation zéro bokk na ci tamit fañ doon séntu ngir équipe nationale ñu mun leen a taxaw ci biir mondial fédération sénégalaise bu football def ci wareefam ñi leen war a taxaw itamit def ci seen wareef loole nag moo xaw a manqué loolu tax mu juru njeexital ci suñu football bi ba fi Sénégal kenn mënagu ko bàkk ci bile mondial mu ngi ci yéen kaabidi yor gi yéen kaabidi Vox Populi ne gaynde yi daanaka ci jamono ji xam nañu fa ñu seg seen tànk ne xàddeeguñu bëgg nañu daanaka dundalaat yaakaar ci xolu sénégalais yi match gi war a dox ci diggante Sénégal ak Irak Sadio Mané ak ay ñoñam jàpp ne dañ ci yëgluwaat ngir xam ne dara jeexagul te Sénégal mun na faa jaare sax jël ñetteelu place ba mun a qualifié soobuwaat ci yeneen i jéego yéen kabidi sursaane qualifié daanaka nekkatul ci loxo kii di Pape Thiaw di coach lenn rek moo mun a am mooy gaynde dëggal seen bopp samp rek ngir mun a sigil Sénégal ci di des ci bile mondial gagné Irak gagné gu yaatu moo leen ci mun a génne yéen bi di réew mi quotidien réew mi sport ne ci jamono ji Irak moom taxaw na tembe di xaar Sénégal ci jamono joo xamante ne Edouard Mendy du ca góolu ndax gaañu yamu am ci om yéen bi moo ñu ko yeggee record ne te moo ne de laata mondial bi mbir yi gént la woon ñu ngi doon natt Sénégal fu sore ci bile mondial waaye nag la ñu géntoon wute lool ak la ñu fekk ca terrain ba yéen kaabi di record moo ñu ko yëggee yéen kaabi di turbine mu ngi ñu dégtal lu aju ci déclaration de patrimoine ba fii am nañu ko defagul OFNAC moom dànkaafu na leen jox na leen ultimatum fanweeri fan ak benn ci weeru sudet ku ko ci deful ay daan mun la caa fekk yéen kaabi nañu bari sax ñoo ko deful ci jamono ji bu ñu sukkandikoo ci yéen kaabi di turbine ci xëtam bu njëkk yéen kaabi di l'évidence xëy di ñu dégtal Moussa Balla Fofana jawriñ la ci gouvernement bi lu tax mu war wala boog tekki
tekki ndombol tànkam ca Pastef gamu newoon avenir politique am mu ngi koy waxtaane ci jamono ji Moussa Balla Fofana ne lenn rek moo ko yitteel mooy république bi moom lay liggéeyal ci jamono ji liggéeyalul parti mu ngi ci yéene kaa bi di l'évidence dossier scandale jëm ci wàllu bracelet électronique yooyu de la mu tànk ñu tàkkal ñenn ñi caabi di féete ginnaaw yéene kaa bi bëgg a xam nag entreprise bi di CCDOC fuñ ci toll ndax dañ ko caa génneem déet laaj la ko sampu ci jamono ji mu ngi ci yéene kaa bi di l'évidence yéene kaa bi di point actu xëy du ñu dégtal géopolitique beeg selew gu mu def rawatina opposition bi yéene kaa bi bëgg a xam ana lu waral tekkaaralu Khalifa Sall Idrissa Seck Aminata Mbengue Ndiaye ak fu réew mi toll amul kenn ku jota addu kenn ku ne ma nga foog toog fa nga toog di seetaan yéene kaa bi di point actu am ci jaaxleem yéene kaa bi ne gannaaw tax ga mabon ca Saint-Louis foofee ca quartier Pikine ba mu juróon fa juróomi bakkan yu ca faatu jawri nga ñu denk wàllu njaboot gi ma nga foon ngir masawu askan wa rawatina ña ca loru waaye nag sàkku ñëpp mun leen a dimbale enquête nag ubbi nañ ko ca point actu fësal leneen mu aju ci nganup maire bu Notto Diobass Alioune Sarr di amal ca Paris yéen cabinet jot na fa amal waxtaan gu yaatu diisoo nag Jafar Jackson di jarbatu Michael Jackson foofee ca Amérique yéen cabinet waxtaan ga nag jëm ci projet Notto Diobass Smart City mun na def ba Afrique mun cee jëriñu yéen cabinet star américain goge ci du yàggatul dina amal ngan fii ci Sénégal mu ngi ci yéen cabinet point actu yéen cabinet Sud Quotidien mu ngi ñu dektal jafe-jafe ñaay ci jamono ji ci wàllub mbéyum noor gi toxique gañuy sotti ci ji bi doon lu gàllankoor lu bëree bëri rawatina la nga xamante ne mooy suuf seek na mu demee ba tax na loolee buñ ko aarul dina jafe lool béykat yi mun caa gis seen bopp mu ngi ci yéen cabinet Sud Quotidien yéen kaay baa ngi ñu dégtal ab waajoo xamante ne dafa doon roñ ay compte foofee ca agence bu CBAO ba ne ca Ngor daanaka def ci doon ropet xaalis waaye nag ci diiru ko ñaari at yéen kaay bi ne waajoojee mujjee nañ ko daaneel ci jamono ji bu ñu sukkandikoo ci Libération ci xëtam bu njëkk mu ngi ñu dégtal tamit taskatu xibaar bi di Mor Mbaye Cissé ma nga garde à vue gannaaw xibaar yu mu fësal keroog yéen kaay bi ne tax na sûreté urbaine teg nañ ko loxo di enquête ci moom ci xibaar ya mu jotoon a siiwal yéenekaay bi moo ñu ko yëggee ci xëtam bu njëkk yem ak fu ñu jeexale xëtu yéenekaay tënk la woon dañ ci dikkat incha allah na mu gën a yaatoo